Assalamualaikum. Di nuyu di leen ziar di ñëw ak yéen ci li nga xam ne tey góor gi moom moo ko daan dimbali doomu adama mu nekk nag wàllu yar, wàllu xam-xam, wàllu àdduna, wàllu yeewu ba doomu adama bi daal di xam fan lay taxawee digganteem ak yàlla, digganteem ak yonent bi, digganteem ak àdduna ba mën a réussir ci àdduna bi. moo tax góor gi noonu la nekkee woon. moo tax bari na lu bari lu doomu adama yi daan tal te góor gi daan ko dindi si ñoom. mooy tal àdduna, gëm àdduna ba fàtte yàlla te léegi bari na yenn saa yi nga gis ñoom dañuy bëgg xaalis ba fàtte ngor. waaw nañu war a gore ñu fàtte ko. nga gis ñoo xam ne ni tey boo leen waxoon ne leen yow l'islam bi nii tey boo leen tegaloon xaalis ñu ne la non ñun lii la nii façon bii lañ pour bëgg rek am xaalis. boo leen waxee ndax diw nga àndal nga teg xaalis ne leen diwa ngi nii xaalis a ngi nii kan nga àndal ñu ne xaalis lañu àndal. waaw xaalis daal dem na dem ba tax ñi amoon gor yëpp seen ngor dafa kii gor yi daf gore daal mu ngi dem yoonam daal. moo tax nit li ëpp solo ci àdduna mooy gore bi dafay baax. boo goree day tax ne lépp looy def danga koy def te yàlla tax. te lu mën a am ci àdduna gor moom mooy premier am gore. parce que boo goree da lay dimbali, boo amee da ngay gore, boo ñàkkee da ngay gore. moo tax gore lu am solo la. bari na ay doomu aadama yu daan ànd ak nit goree di moo tax ñu àndatuñu ak ñoom parce que gis nañ ne nit ki amatul ci ñoom intérêt parce que goree di dafa bari fu mu laxasu. yenn saa yi nga gis ne nit amalu la njariñ nga dem ànd ak keneen ku la amal njariñ, loolu goree di la. yenn saa yi nga waxal nit lu ñaaw pour bëgg am ci nit ki dara, loolu goree di la. yenn saa yi nga bëgg ñu jox la dara nga xam ne sa goree di mooy tax nga am ko, nga goree di ba am ko. yenn saa yi mën nga ànd ak nit ku baax nga xam ne sa ànd ak moom bii nii boo goree diwul doo am lu nga bëgg, nga goree di bàyyi ko. tey nit nag goree di li koy défier mooy kóllëre. waaw kóllëre nag moom njëlbeen gi mën naa metti waaye mujjanteen gi mën naa baax. goree di nag moom day neex waaye mujjante la moodul baax. moo tax ku yebu da ngay ñaan nga am gore. boo jàppee yenant bi na nga gore, boo jàppee nitu yàlla yi ku mu mën a doon na nga gore ak moom. loo waxtaana woon ak moom wala lum la moskoon a dindi, mos laa dimbali ci lislaam, mos laa dimbali ci loo xam ne ne tey day tardeel nit, teg la ci ay yoonu baax, ngalabul gore di bay bàyyi loolu. bari na ay nit yoo xam ne bu nitu yàlla bi nekkee fii moom duñu am sikk, waaye bu fi jógee rek ñu wane seeni sikk. seen jikko yu njëkk ya taxoon nitu yàlla bi sonnoon ci ñoom ba dindi ko ci ñoom, day mel ni jikko bi daal dafay déposé rek. waaw dañ koy jël daal noppaloo ko fenn naka sama jikko waa toogal nga noppalu. waaw bu nitu yàlla bi demee rek ñu demaat solaan mbubu jikko boobu, delluwaat ci liñ leen jëlee woon yëpp. moo tax jamono bii moom nit ku si nekk yow war ngaa xoolaat sa bopp. boo àndeek nit ku baax ba muy wax ci yow mbaax, di la def dimbalee lu baax, yow ngala mbaax boobu bul ko mës a bàyyi. waaw te nit waroo jógee ci loo xam ne ni ay safaan la, nekk ci lu baax nga demaat ba mu yàgg delluwaat ci safaan. loolu dara jarul loolu. nitu yàlla yi liñ leen fi indee lan lañ leen wax? ku nekk yenant bi daf laa jox benn buum ne la buum boobu na nga fexe ba ku ànd ak yow nga jàppaloo ko ci buum boobu. waaw mooy wa tax si moo bi abdillahi jami'an wala tafaroo. xam nga loolu yenant bi moo ko wax. léegi nag buum boobu nag nitu yàlla bu nekk yaa ngi buum bi. képp koo xam ne sa làmmiñ am na fu bari foo ko wax ba lislaam defaru fa rek, yow jàppal ne si buum boobu mu ngeeg yow. buum boobu nag yow yaa koy jox ñi ngay wax ak ñoom, yaa leen koy jox pour ñu mën ci jàpp. fan ngeen dul tàqarli ko mooy li maanaam yàlla ak yenent bi, muy alxuraan ak hadis. moo tax góor gi bi mu fiy jóge dana bayt lana fi kitaab wa sunna kafaakum billaay, parce que xam na ne bayt lana fi kitaab wa sunna maanaam boo jàppee alxuraan ak hadisu yenent bi mu ne loolu dafa doy sëkk. parce que loolu boo xoolee loolu boo demee fi àdduna dooree ba fi àdduna yem, bayt lana fi kitaab wa sunna rek ngay gis. waaye nag li ñuy wutalee
mooy ëllëgee nga jàpp ci buumu yàlla bi waaye da ngay jàppaat ci buumu nit yenn saa di nga gis nit ku la jàllale te li mu la jàllalee buumu yàlla bi la jàllalee yow nga demaat dem ba gëm ko ba mu ëpp léegi nag yow doo téye ci buumu yàlla bi yow buumu nit ki ngay téye léegi nag moo tax gis nga li ñu wutale ci àdduna bi yëpp boo xoolee nga dem kër diw ñu ne ñun de kii la ñu gëm moom la ñu favoriser waaw moo gën ku ne xam nga ku si nekk rek da nga naan sa waaye gën te wax dëgg yàlla seen waay yëpp li ñu indi mooy waxtasimu bi Abdillahi jami'an lañ fi indi léegi nag wala tafiru foofu bi ñu war a bi ñu war a déggoo ñun ñëpp moom mooy bayit la naa fi kitaab wa sunna maanaam alxuraan ak hadis si lañ war a déggoowee boo demee kër gi moom ka ñu jox buum bi ne ko séddaleel te joxal buum bi ku ne mu téye loolu lan mooy téye waaye buum bi mooy alxuraan ak hadis bu ko kër yëpp dajaloo rek kenn du taf wala tafaraxu bi day ñëw waaw wala tafaraxu bi day ñëw góor gi moo tax mu ne fii dunya yaa ibadalaay parce que xam ne liy teqarle doomu aadama mu ngi ci àdduna bi yow jaamu yàlla yow boo nekkee jaamu yàlla da ngay góorgóorlu fii la nitu yàlla bi teg na nga dem ba bul teggee ko foofu mais yenn saa da ngay gis nit ki lan lay teg ci yoonu yàlla nga dem ba gëm nitu yàlla bi ba mu dépassé la léegi nag yow nga bàyyi yoon moom la teg topp yoonam moom léegi nag yoon boobu yow sa yoon la waaye nekkul yoonu nitu yàlla bi léegi nag saw yoon yow moom maa la gën sëriñ lay nekk wala maa la gën ki ma jàppale moo la gën léegi nag bu ñu jàppantee ci wala tafaroxu bi est-ce que maa la gën diw ku nekk li ngay xool ci sa bopp mooy diw de jàllale na ma fan la ma jàllale mooy yoonu yàlla bi jàllale na ma ba ma yegg waaw te loolu mooy li am solo fenn fu nekk foo mën a ne ci àdduna bi li am solo mooy boo jàppee ci buumu yàlla bi daal mu nga mën a jàll waaw bañ a jàpp ci buumu nit waaw te yàlla yoor na ko ku ne léegi nag ñi ko yoor ñu koy yooraate moo tax ku ñu ko yoor li la ngala bu la nitu yàlla bi bàyyal dara nga bañ ko wàcc bari na nag ñu bari ñoo xam dañoo wàcc waaw dañoo wàcc ñii daal ñàkk ngoro leen wàcce ñenn ñi moom ñàkk kilifa ñi si des moom xaddi ñeneen ñi tamit moom booy présence dafa am ñoo xam ne moom seen ngëm ci kilifa lañ ko teg bu ñu demee kër diine bu ñu fa gisatul kilifa ñoom jeex na ëllëg ñu topp diine gi dootuñu topp loolu dañuy nekk ci leneen moo tax àdduna bu la yàlla dimbalee boole la kilifa bu ba mu jubal la jubbanti la jàppale la teg la si yoon yu baax ba nga xam ne ni wax dëgg yàlla yaa ngi pratiquer noo xam ne wute nag na nga daan def bu njëkk ba nga la continuer ci loolu bu fi nekkeeg bu fi nekkatul melal ni comme yenante bi ni mu wàccee alxuraan yàlla awalek ci moom mu waxaat hadis loolu fi nekk bañ koy dégg ci ay jamonoom ba jamono bi ñu koy dégg ba ay doomu aadama di ci defaru ngera bu la nit yàlla defaree ci loolu nga la continuer defaru bay mën a defaraat waaye nag fii moom ndeysaan ñoom bu ñu àndeek ku baax bi de moom ci ànd gi lay yem waaye bu fi nekkatul dootuñu si nekkati moo tax bari na boo xoolee góor gi lu bari la fi defoon waaw gis nga ay dajeeg mbootaay bari na ay mbootaay ay daje ay lépp lu nga xam ne ni tey nit ñaa ngi koy dund lu bari góor gi changé na ko ci jamonoom waaye gis nga dafa jóge fii rek ñu commencé waat delluwaat fa ñu nekkoon waaw di def ay kii bu dee boo amee ngénte dajale nit ñi xam nga li nga xam ne am nga ngénte bu njëkk ba képp ku ànd ak góor gi daanul lor waaye léegi xoolal tey toppaat nañ àdduna xam nga da ngay gis na ni tey boo amee ngénte yow di nga teral doomu aadama yi waaye di nga teralaat doomu aadama yi waaw te ñaari teraanga yooyu yëpp bu njëkk bi sax tane na waaye bu mujj bi moom day mujjee nekk loraange dañuy dema dem ba boo amul sax ay tissu yoo joxe yow am nga kersay ngénte waaw nga xam ne loolu metti na te góor gi dindi woon nañu si loolu yëpp demoon dem ba nga xam ne kenn du lor kenn ñëpp ay yem nga xam ne kenn du lorante nit ñi dañuy yem bu nit xewlee nga gis ne boo mënul sax gaa yi jàppale la si suuf jox la ceeb diwlin wala li nga méngoo li nga aajo ñu indil la ko ndànk waaye dimbalante yooyu loolu amatul léegi kenn ku nekk si àdduna boo xoolee fi góor gi tegoon ci doomu aadama ba ñuy mën loolu mais léegi xoola ku nekk sa bopp sa bopp waaw yow daal bopp sa bopp ngay def yow daal bopp sa bopp rek bu la
boo gisee daal koo xam ne tolloo nag yow niveau nga ànd ak moom boo leen di dimbalante da ngay gis ne ñi néew di doole yi léegi kenn seen dimbal dematul noonu ñi am alal ñooy dimbalante mais est-ce que yàlla loolu moo taxoon mu jox la alal yàlla jox la alal pour nga dimbali ki nga tane yow léegi ngay dimbali koo xam ne yéen a tolloo ay niveau nga xam ne léegi kon àdduna bi lool dafa doy waar te képp ku mës a nit ànd ak nitu yàlla rek wan na la yoon wu tax nga xam ne lii mooy yoon bi boo tanee nit jàppale ko amal yërmande góorgóorlul jaamul yàlla ragal yàlla moytul tere yàlla nekkal nit koo xam ne ni tamit lu yàlla bëgg nga ne ci lu yàlla bañ nga moytu ko lu sori sax waaye nag gis nga léegi waaw léegi nag loolu nag mooy problème bi doomu aadama yi dañuy tooñante waaw dañuy tooñante dañuy xeexante dañuy yàqalante jabar sax léegi boo ko bëggee day jafe jabar da ngay dem ci kër koo xam ne dalay leen kii jullit la mu teg la loo xam ne nii wax dëgg yàlla moom sax ba muy takk jabar teguñu ko lool waaw yenn saa nga gis ñoo xam ne bi ñu leen di takkal ay jabar wala ba ñuy takk jabar luy njëg gu yomb waaye di gis nga képp kuy wuti si ñoom jox soxna non da nga sonn dañ la teg ay daan yoo xam ne day dem ba da nga naan daan yi sax est-ce que nit ki moom amul lu ko manqué ci këram mu bëgg koo yeggale di ko ne lii occasion la ci man pour ma mën koo dis kii pour mën ay def li loolu ba moo tax nit ñi war foog ñuy demee yàlla waaw foog ñuy demee yàlla l'essentiel lii ku mën a ñëw sa kër na fekk na mën a yor sa doom te mën ko muñal rek waaw na mën a muñ mën a yore ba pare xam yow nan nga ko joxee waaw yenn saa itam nga gis nit comme da nga ko koy may nii te yàlla rek tax nga gis du nekk nit kuy téye doom du téye jigéen waaw yenn saa nga may sa doom du respecté yow tamit wala sa borom kër gi du respecté wala doom bi du respecté maanaam xeebalante boobu waaw te nit lu la mën a may si àdduna bi da nga ko war a fonk waaw da nga ko war a fonk da nga war a xool kan moo la ko may nga fonk waaw buñ la yombalee lu jafe fonkal liñ la jox te xam ne loolu yombul dañ la kaa yombale rek waaw moo tax nit ñi nañuy seet maanaam koo xam ne gore na mën naa yore mën naa muñ mën naa jàppale seeni doom ñu may ko te yàlla tax waaw yow mi ñu may tamit nga fexe tamit ba làmboo jikko yooyu ba kuñ la may nga mën ko dimbale yor ko ba pare tamit lu waajuram yemoon parce que waajur day am lu mu bu yaree yow miy ñaan si am na moom fu waajur bi yar bi di yem léegi nag yow li nga war a xool mooy yow li nga xool yar bi waajuram def si moom ba nga xool ko ba bëgg ko ngala boo demee bul changer yar bi bari na fi ay ñoo xam ne nii dañ leen di yar bu baax mais ay borom kër ñooy changer seen jikko ndax mbon go ak comportement bu baaxul bari na ay jigéen ñoo xam ne tamit dañuy am yar bu baax waaye bu ñu sëyee rek modifier seen ak yar ba yàq nag seen comportement borom kër ba yar yi du demee ba ànd bi sax du demee noonu mu nekk ay ànd yu metti moo tax nit ñi nañuy muñalante nañuy jàppalante nañ yéenante jàmm nit moom takk soxna wala takk jabar wala am jëkkër noonu du affaire comme ni gars yi di def nii nga xam ne yow début bi daal mariage bu dëkk bi daal mooy neex bu paree nga nekk say commande nag da ngay yuuxu mel ni yow daal yaay yàllay nit ki daal mu bari na nit ñu soof moom waaw dañuy gis na bu ñu amee jabar rek ne dañuy commandé waaw yow début bi nag da ngay neexal soxna si waaye boo demee ba mu yàgg ne da ngay yuuxu lu ne nga dugg si waaw loolu xeetu soof la maanaam nit boo ànd ak sa soxna da nga koy respecté mu respecté la ngeen di waxtaan di déggoo di muñalante waaw boo amee nga jox nga bul ko soxore moom it tamit bu mu la soxore dara ngeen ànd ci yàlla te yàlla rek tax waaw waaye sëy yu soof yooyu nga xam ne yow début bi rek ngay nekk foofu di neexal naan yaa ma gënal lu ne te boo xasee ba nekk ak moom fanaanoo yi commencé ñàkk koo respecté loolu rafetul waaw nit ñi nag nañu dañ ci loolu ku ñu yor nga ñu respecté ko te yàlla tax waaw sëy te yàlla tax moo gën lépp waaw sëy te yàlla tax ba pare koo yore nga respecté ko te yàlla tax loolu moom mooy tax sëy bi day mën a yàgg parce que sëy boo mënul muñ sa sëy du yàgg foog ngeen mën a muñ yow mi takk muñal yow mi ñu takk tamit muñal te tamit ngeen ànd si dëgg muñal te tamit ngeen